tawi ajjuma ji nu génn ak jéyee naka noonu musiba yi mu àndal Vox Populi ne bilan bi ci bakkan yi ci rot gën na diis léegi ñett ñu faatu la ndax su weesoo Alexandre Gomis mi ñàkk bakkanam ci tunnel bi ci corniche bi ñaar ñeneen ñàkk nañ ci seen bakkan muy benn borom puus-puus ca fa janook gendarmerie front de terre mu ndox mi yóbbaale keneen nit ku fiilu courant yi maas Vox Populi ñëwaat ci xayma gi ministre bi ñu dénk nag wàllum ndox mi ak cetal doon amal moom Serigne Mbaye Thiam ginnaaw tournée ci nguur gi ak dogal yi mu jël naatangoom yore wàllu infrastructure Mansour Faye xamle ne ay barrière dinañ ko def ci tunnel yi ngir su taw amee jéye nar a am ñu daal di yëkkati yooyu barrière tëj tunnel yi Senelec moom dogal bu mag bi mu jël ngir moytu jéye yi wala wàññi ko bu baax mooy couper courant bi ci gox yi ndox mi nangu bu baax source aane keroog ajjuma kilifteefal sapeur pompier ñoo sàkku ci këru courant gi fu ci mel ni zone de captage Zac Mbao ak Wakam ñu couper ko ndax bañ courant bi jàpp fa kenn samedi 2 heures du matin la ñu indiwaat foofee yépp courant bi le vrai journal moom gis ne ndakaaru ci boppam moo aawlu ci géeju problème la tëmb moom capitale bu Sénégal grand place ne ndakaaru kay jafe-jafe tiisi neen ndox muy balle fu ne ay gox yu ne ba tey ci biir ndox mi bakkan yu rot plan Orsec bu nu déclenché terewul Ousmane Sonko ci grand place ne lépp mu ngi tukkee ci yorin wu lalu ci tëlle ak yi kàcc la tribune moom la mu bëgg a xam mooy ana audit yi fi président Sall diggee woon ñeel plan décennal waame gi plan Orsec ak ONAS jaar ONAS moomee dund nag lu yéeme ci diwaanu Thiès ak jëfi ñu kenn mënul wutali tur ñuy saboté doon jëli saaku suuf di ko def ci canal yi war a jàllale ndox yi ñu jàngee ko ci grand place wàllu politique direct news dafa laaj lu ñeel kiy jiite ji assemblée nationale ëllëg diggante Amadou Ba ak Mimi Touré yéene kaay bi ne Mimi Touré am na avantage yu ci mel ni nekkoon tête de liste Benno Bokk Yaakaar bokkit ci militant yu njëkk yi waaye laago bi nu ko gisal mooy réeroo ak waa wàllu ci mbiri Karim Wade ak xalaat bi mu am ci mbiri troisième mandat Amadou Ba yéene kaay bi ne moom ko mën a waxtaan la ak wàll yi des ci politique ndax ba fii xamuluñ ko benn réeroo ak mbootaay yi ñu war a siqal assemblée nationale waaye laaj beneen bi yéene kaay bi def mooy Pape Diop ndax mënuta doon ñetteelu kilifa gi jiite ji penc mi le quotidien mel ni ku cee tontu ci naan Pape Diop kay ci xiini miin la ne ndax waaye Yewwi ñu ngi koy fexee mépp dem ba di ko proposé toogu président assemblée nationale Pape Diop nag su dee moo ne ci xiini miini masa président Macky Sall ak fi mbiri toll l'info ne ak ndamal Benno Bokk Yaakaar gi nga xam ne àndul ak génn ak ngóore ci wotey paluk député yi ak dellu ginnaaw politique la ci parti bi farek nguur gi mu mel ni ci gis-gisu yéenekaay bi la dese président Sall mooy xaajale ngir gën a mën a jiitu wutal Ousmane Sonko ab wala ay wujji politique ci mel ni sër xalaat ci géew bi Karim Wade wala Khalifa Ababacar Sall mën na it moom président ñoddeeku ñoddeet ci rawante 2024 bi ngir ne kott ci liggéeyal ak lu yokk Sénégal ngir mën a dem bu rafet la tribune gis na fi ñu toll moom président la mu bëgg mooy dammate déggoo bi am diggante wàllu ak yeewi xëcc wàllu ci weti bennoo docteur Cheikh Oumar Anne mel ni kuy tontu ci Vox Populi ci naan intercoalition bi moom yeewi wàllu tas na bu noppi docteur Anne gis ne abstention bi APR waaye it PDS ñooy ñi ëpp li nu gagné ci wote yi nu génn aji mbeex gaan kanute bu Benno Bokk Yaakaar ba tey yéenekaay bi di Vox Populi ne ñoom seen ak mbootaay coxor gi lañu war a tegaat ci suuf ci président Sall def jéego jëm ci rupture yu xóot yi war soppi jël ñeneen ñi ko mën a gagné aji mbeex gaan jàpp ne la leen sowe may leen ak ndam nag bokk na ci social gi président Sall dëkkee waral àll bi delloo ko njukkal président ak champion bi mu doon lamb ji ndax barit ne champion démb de ñaari mbëri lañu wanewu ko donte sunu lamb gis na ni Balla Gaye 2 relancé wu na bàyyi Gris Bordeaux ca pax ma yéene kaay bi ne gaynde géejawaay gi xàll na yoonam jëm ci Boy Niang ak Eumeu Sène ci sunu lamb ba tey guy gi di ci wax mbégte gu mu am ci Balla Gaye 2 Khadim Ndiaye moom gis ne Gris Bordeaux dafa ñëwoon ak 90% xeex source aané moo waral Balla suul ko waaye moom it Balla Gaye 2 le quotidien la mu jàpp ne bu desee sànni tàccu it du lu bari seen parfum yu neex yi di Saphir gamme Cléris